sama gaañi bàkk naa leen yéen a ngi góorgóorloo di liggéey topp aar bi lu ngeen am bokk koog ndaanaan yi bari fayaat maay ma samba fayaat maay bari fayaat maay maam samba yaay jàlle jaane ayca loolu yéen a ko moom. asalaamaaleykum yéen ñu ngi suivre fii ci Jolof TV ñu ngi fii ci Wakhinane Nimzatt ci festivalu Rabat de 8e édition ñu koy xewal fii festival artiste comédien képp kuy artiste comédien ñëw na fi dañuy dugg ci biir laaj artiste comédien ñu wax ñu ci festival bi seen gis-gis ak nuñ ko seetaanee ak festival bi naka la demee ak waa Guédiawaye nan la ñuy dundee festival bi am fi Rabat 8e édition la ñu wax. ñu ngi lay ziar delloo ziar bu wér Papa Babacar yaa ngi jógee ba Saint-Louis ñëw fii ci festivalu Beut ñu naan ko Rabat 8e édition naka nga dundee festival bi. waaw bon festival bi comme nu muy amee chaque année rek donc daañ fi ñëw dañu fekk suñu ay yeneen nawle artistes dañu fekk aussi suñu ay mag dañu fekk aussi waaye mais suñu ay rek ak suñu ay doom donc nag ñu nekk ñoo xamante ni donc dañu ñëw mu échanger weccoo xalaat ci li nga xamante ni moom mooy suñu métier muy le théâtre donc loolu mooy li nga xamante ni moo ñu indi toujours ci festival yi mais festival Rabat tam nekk festival boo xamante ni dafay nekk festival boo xamante ni dafa am un sens particulier ndax c'est un festival où quand même dañuy dajale théâtre yu bare maanaam théâtre forum daf fi nekk théâtre classique nekk fi théâtre ensemble nekk fi théâtre populaire nekk fi donc cocktail boobu noonu mu dafay am solo mu nekk loo xam loo xam ne ci festival aussi dafa am dañuy am ay waxtaan maanaam ay causeries ci ay thèmes ñu koy développé mais aussi ay formation donc dafa am moo tax mu am particularité festival bi. waaw festival bi comme d'habitude rek festival moom am na jàmm am na salaam bon spectacle yi mu ngi dox normal activité yëpp a ngi am ci jàmm ak salaam daal kon festival ba ngi neex waaw. waaw nu ma gisee festival bi neex na neexul ndax métti na trop ñun ñëpp suñu moyen la ñuy demee kenn jàppalewu ñu wax dëgg yàlla kenn jàppalewu mu nekk huitième édition du ay kaf def nañ première mu neex def deuxième mu neex def troisième mu neex ba 5e édition ba 8e édition kon du lu ndaw nga dajale fi ay nit nag jox leen ñu lekk jox leen ñu naan ci suñuy moyen dafa xaw a métti ñu bëggoon nag tamit nit ñi nga xam ne ñoo nekk ci bopp bi ñu jàppale ñu fu mu toll nii kenn jàppale ñun ñëpp suñu moyen la ñuy demee comprendre nga festival bi neex na kontaan nañ bu baax a baax du ay kaf du ay fo du ay ree man dama ci duggee ba tey bi mooy sama 8e édition 3e édition ba tey maa ngi ci ñi ma ci dugaloon sax bàyyi na. waaw Fest Rabat comme yeneen festival yëpp. mais bii lu tax mu xaw a avancé tuuti mooy expérience bi ku wax 8e édition wax expérience wax dëgg yàlla ni fi daje bëri nañ rencontre échange yaa ngi daw depuis suba ba léegi jot nañ def démb ay spectacle tey def nañ formation te loolu mooy fondement festival rencontre kenn ku ne jóge si beneen bërëb ay bërëb yu fasantikoo ñu daje looje fenn mais ñu yendu foofu waxtaan échanger xalaat yi di daw lépp si développement culture si développement théâtre mais aussi def formation maanaam artistes yi ñëw ñu dajale leen si benn bërëb yokk leen tuuti xam-xam même bu dee benn 2 heures 3 heures de temps si ay atelier waaw loolu daal en tout cas mooy li nekk di fi xew te loolu mooy solo festival. waaw mbégte gu yaatu waaw donte ñu ngi fi ñëw saafonte ak suñuy moroomu artistes ak ay ndaanaan aussi ak ay kilifa ya nga xamante ni si aar bi aussi ku leen xool ku nekk ràññee leen donc bu ñu ñëwee di partager ak ñoom waxtaan bi café bi surtout ak li ñu tax a jug muy wàllu liggéey bi nga xamante ni dafa jëm si aar ñu bokk di ko partager di ko defandoo waaw c'est ça loolu mbégte boobu bokk na si li ma gën a saluer daal. waaw festival bi ni ñu ko gisee dañu gis ni mu ngi am tànki kanam mu ngi progresser mu ngi jëm kanam te boo ko xaymaa ak si at yi ci ginnaaw xam nga ni am na progrès bu baax a baax programme bi mu ngi gën a jaar yoon
acteurs yi ñu ngi koy tàmbali parce que 8 éditions ko wax xam nga ni def nga yoon wu gudd lool wu sori lool par rapport ak théâtre bi ni mu demee ci Sénégal donc moyens yi amul et tout waaye n'empêche que ñoom ñu ngi dëgërlu ba léegi di continuer seen yoon en tout cas dañuy féliciter waa troupe théâtrale Beut bi nga xamante ni ñoo ko fondé sama xarit Arona Mbodj ak ñi mu àndal ñëpp quoi festival bi gis nañ ne mu ngi am yokkute et que vraiment nit ñi ngi koy apprécier bu baax a baax a baax. waaw am solo lool sax. waaw ci loolu nag la ñuy sàcc tuuti thème mu festival bi ñu ngi ko tuddee comme bu crise amee ci réew mi est-ce que théâtre dina développé wala théâtre bi am na ci idée ci crise bi dañoo bëggoon ku wax théâtre tudd la ci Papa Babacar parce que monument nga ci art bi dem nga ci fu ne waaw car macha allah te ku ci xam art am na ñu jaar ci sa loxo ku jaar ci sa loxo jaar na ci koo xam ne jaar na ci sa loxo ñu bëggoon nga wax ñu ci tuuti rek. waaw donc ñoom seen thème ren bi dafa am solo. ndax le pouvoir du théâtre dans les moments de crise loolu mooy seen thème parce que démb am naa lu ma ci xaw a développé tuuti li ma ci wax mooy théâtre dafa bari ay outils yu bokk ci théâtre argumentation la outil bu bokk ci théâtre communication doon outil bu bokk ci théâtre éducation doon outil bu bokk ci théâtre mais outil bii de lutte la aussi boo xam ne dafa bokk ci théâtre donc crise lan la crise mooy bu askan toogee daal di am mbir mu xew seen biir te mënuñu koo régler ñu xool fu nekk pour mën koo régler léegi ñun loolu ñoom théâtre ndax am na ci wàll wala bu ci amee wàll fan la doyoom toll ci crise alors ba ni boo xoolee communication crise li koy régler communication ci la bokk argumentation ci la bokk waaw argumentation ak communication loolu mi ngi ci théâtre bi donc ñun su fekkee jóg nañu pour crise bi wax ma ñu réglé ko de waaye ñu bay si suñu waar donc loolu dafay war a mën a nekk donc am nañ ci wàllu bu baax a baax waaye dafa fekk ne théâtre dafay moom du réglé ay crise théâtre daa war a prévenir crise c'est-à-dire que jóg laata crise ñëw xam nga théâtre warul nekk lefu nu xamoon naa ko waxoon naa ko la théâtre woon naa ko la joué woon naa ko génne woon naa ko donc loolu la war demee donc il faut qu'à l'avenir les gens du théâtre ñuy mën a di waxtaan di prévenir ay crise parce que crise bu xasee ba ñëw dafay nekk loo xam ne dafay jafe régler. waaw xam nga ku wax artiste day wax porteur de voix mooy kuy jottale kàddoom fu kàddu ñeneen ñi munul yegg loolu te artiste yàlla da koy may. day mun a créer léegi benn cadre nit ñi daw si ñëw si su créer cadre boobu nit ñi daw ñëw si mu profitoo lancer message si biir message yooyu bokk na si ñu ne leen hey lii di xew si réew mi jaaduwul war nañ ko utal solution crise am na wala tension politique am na wala ñu ne inondation comment dirais-je immigration clandestine gars xale yi léegi jëlaat nañ ko ndaw yi ñu ngi dee si géej gi ñu créé ay benn cadre boo xam ne nit ñi dinañ daje nga lancer ay messages yu am solo yoo xam ne tey dina mën a delloo si xelu ndaw yi au lieu ñuy jaay seen bakkan si géej gi wala si jéeri ji ñuy risquer seen vie ñu jéem a toog investir liñ am seen dëkk ndax ndawu réew moom mooy développer réew. lépp rek théâtre moom amul lu mu ñàkk solution théâtre loo xam ne amul solution ci théâtre mooy loo xam lu am solution rek théâtre am na solution boo gisee ñeen li théâtre amul solution xam nga loolu amul solution ndax dafa am benn président bu dëkkam amoon crise moo comédien yi ne dama bëgg ngeen bind ci crise bi ngeen joué ko comédien yi bind ci crise bi joué ko mu pare na leen su ngeen paree utal leen ma solution ci crise bi ngeen bind ko joué ko gars yi bind affaire bi bind nañ solution crise bi bind nañ solution bi mu paree la exposé gars yi ñaar yëpp ne leen xool crise baa ngi nii solution yaa ngi nii xool leen solution bu gën a gaaw ngeen jël ko kon théâtre mën na lépp amul lu mu tële. waaw pour man thème bi dafa am solo dafa wax pouvoir après wax situation des crises donc su ñu waxee situation déjà pouvoir artiste bi daf ko am ba pare pouvoir théâtre daf ko am ba pare pour man souvent dañuy wax ni qui a la parole a le pouvoir
ki am kàddu am na pouvoir parce que am na au moins ñaar wala ñett nit yoo xamante ne ñu ngi koy déglu donc am na pouvoir au moins convaincre ñaar wala ñett nit et que théâtre pour man mooy outil de communication bi nga xamante ne moo gën a gaaw pour sensibiliser askan donc suñu demee ba yegg fa nga xamante ne jikko yi ñu ngi yàqu suñu demee ba yegg fa nga xamante ni boo élection jub see xeex ak xuloo mu ngi am ñu ngi yàqu ñu ngi saccagé foofu nag pour man théâtre war na jóg taxaw si dooleem ci pouvoir am c'est que mu sensibiliser askan bi parce que nag théâtre def na sensibilisation ci ay domaines yu bëri théâtre sensibilisation yu bëri def nañu ko à travers si mouvement nawetaan yi à travers le théâtre populaire donc ñu sensibiliser askan yu bëri donc pour man si situation de crise yi aussi théâtre bi war nañ ci mën a am pouvoir pour mën a dénoncer yenn affaires yu baax. waa théâtre mën na lépp ndax tey jii tey boo feebaree nga feebar nga toog ca télé bi nga seetaan ñu joué benn affaire boo xam ne dalay neex da nga ciy bëgg reetaan ci kon loolu ñun ñoo ko mën crise bi mën nañ koo dindi ku sa kër lëj ñun ñoo ko defar ku ci xuloo ñun ñoo la jubóole ñun li ñuy def bare na te dañoo polyvalent di leen way di leen tëgg di leen taasu di leen def loo xamante ne tey boo amee naqar sa àdduna sax naqar gi day daal di toog. ñu investir ci ndaw réew mi tey lan ngay conseillé ndaw ñi xam ne ñu ngi bëgg a dugg ci théâtre bi te dañu bëgg a dugg rek def bëreet bëgg a dem ci kaw. waaw Olof Njaay day faral di wax tepp moo gën yuret baat boobu nag boo ko déggee loolu mooy ni loo doonul taalibeem doo doon sëriñam fii képp kuñ fi gis mu nekk ci kaw dafa jaar ci ay escalier même boo bëggoon yéeg ci kaw terrasse da ngay jaar ci ay escalier donc loolu lu mu tekki mooy pas à pas ngay def pour yegg fi nga jëm boo bëggee jaar beneen yoon amaana mun nga ci def loo xam ne mun nañ la ko xeebee mais bu fekkee ne yow da nga xalaat say nawle xalaat sa ëllëg parce que kii def théâtre comédien bi éducateur la éducateur nag war nga bañ a def loo xam ne boo taxawee di wax ñi lay xool dinañ la xoolee bëtu xeebeel moo tax ñooñu dañu war a assurer d'abord seen life seen dund nu ñu war a doxalee ci seen dund dañ ko war a préserver pour que ñeneen parce que ay miroir lañ en fait pour ñeneen ñi miire ci ñoom ñoo xam ni ñun ñi kii message bi muy lancé nii yelloo na pour wax ko parce que moom mu ngi doxalee nu ni mel. waaw feeñ moom yàlla ko yor am na ñoo xam ne dañoo ay loolu jàgg ci ginnaaw mënuñoo feeñ am na ñoo xam ne xamuñu dara dañoo xëy rek feeñ lu yàlla yor yàlla mooy xool ku neexam def ko ci moom waaye boo yàlla defee feeñ ci yow nga xam ne yëfu nit la nga dal ànd ak dal parce que bon dëgg-dëgg moom boo saranee tere ña fay feeñ bari nañ am na ñoo xam boo yàppee National Geographic ay goro lañ lay won yow mi feeñ tere nag dalal rek te xam ni télé bi du yow doog yaa fay feeñ nga dal te xam ne lii bon lu yàlla def ci yow la rek te bu ëllëgee mën na ko def ci keneen waaw li ma leen di conseillé xam nga lan la xam nga dama leen wax benn affaire dara tëbul tëb sotti loo doon taalibe mënoo doon sëriñ ñun buñ leen ko waxee ñoom ñu war koo gëm fii dara tëbul sotti ñun tëbul ñoo tëb rek dem tukkuree tëbul ñoo tëb rek ñu décoré ñu de tëbul ñoo tëb rek ñu naan yow kàngang nga fa lu mu limaa nga fi de dañ ko tarbiyu mais tarbiyu suñu ay maître ñooñ nga xam ne ñooñ doon formé ci aar ñu dem ak ñoom ba mu jeex tàkk ba ñuy dem nag dof roof ñu siru bi xam nga siru bi lan la mooy liggéey ñooñ dañ ñoo tettaan ci liggéey ba bañ a xaar dara liggéey ba nga xamante ne boo sottee buy ñëw yaa ngi may dégg dañ lay këpp yee la defal la passeport ak kii ñu la ay ci demal g bi ñëw ñu fay la ba commencé nag fu nekk di yëngu waaye tëb tey jii dugg naa ci aar war naa cee mën a lekk xaalis amul kenn koo xamante ni fii nii ci Sénégal gi daa ko réussir wala ci Afrique wala ci faneen mënut a ne nee nañu kaala laata muy dem ci bopp ci ndigg la commencé woon donc mbir mi dafa am étape mais il faut suivre les étapes étape par étape step by step moom mooy tax nga dem àgg fi nga jëm. waaw li ma leen di conseillé mooy ñu tey métti na xat na lëndëm na di nga xuus su bëgg a dee déggoo waali lu mu wax ku bëgg a liwtoo ku bëgg a tekki di nga liwtoo ba tas ndax fu mu toll nii am na ñoo xam ne tey dañ lay jël produit ne la dañ lay feeñalul la sa tëddee lañ la bëgg a bokk ci terme bi ngeen baal ma
ñun ñoo yàq aar bi da ngay gis ku ñëw nee na damay génnee produit kaay ma jël la ci mu jël la yóbbu la def la lam lay def boo feeñ doo siiw moo nekk loo xamante ne ku ko yàqamti rek di nga yàqal sa bopp ku ko yàqamti di nga yàqal sa bopp jarut a yàqamti ku sa biddéew feeñ di nga feeñ ku sa biddéew ñëw di nga feeñ ci télé bi man ñaata at laa def li ma def mënu ma ko sax compter mais bi sama génn jotee damaa génn ma liggéey ci fulla ak fayda aar bi ba mu jotee ba tey kin musul taxaw ne ummi lii la def wala lee la def amut kon nañu teey dal sama xaritu maçon bi daal ñu ma ko joxoon sànq booy séeréer la quoi booy séeréer dafa ñëw rek mën liggéey maçon nag mu dem ba gaa def ko entrepreneur booy séeréer di liggéey ba feebar ñu yóbbu ko hôpital médecin bi da ko ne nii rek da ko mais non da nga manqué fer rek mu ne boo yee ko jël boo yi lu ma teg ci fer njël ko xoolal ma ciment beeg suuf ba xam yóbbuwuñu ko